السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. فالطه وهاب يا عساق يا ملكي لفت وهب لي وارزقني من كل انا ضيقي اجل عاجلا بالبس معمر حتى اقوم بدين كما اسر جوعي توبا واحمني وكني ادور وتب لي كما لك سما ولا اولادي ولا هو يا مساكين اليوم اجيب وسلم من حسن دي محمد وتب لي فاشن بنا. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Mana chien yi ko do la ci chien yi mana chien yi ñom non ak soufyanke yi non la islamisi bokk tek ci non lañ bolé ak kéfer ñom lañ ay yéfer lañ lo waral ñu wax né ay yéfer lañ moy né ñom ginaaw chien yi ñoy serigne soufyanke yi sayyiduna ali karamallahu wajhuhu ci la tasawuf joge silsila bi soufyanke yépp ci sayyiduna ali karamallahu wajhuhu ci lay di ag dal di ag ci kent bi légui gi nak nga xamantene politique amna non mako waxé won ci parti politique nga xamantene ne ñu nañ ba chien juddu ahlu sunna nga xamne moy muhawi ay gaay murji en noné nga xamantene al khawarij kon legi nak wa parti muhawi bi ni wax nañ ne nak wahabi ñom wahabi bi ñom ñi nañ khawarij lañ don wala umuy ndal ndax ñom non ñu amé problème ak youtube bi ba ci dañ ci ci salam wala sax ahlul bayt kon dañ leen la bañ kon ginaaw kon kepp xane da bañ ahlul bayt kon lepp lu joge ci mom kon dang koy ma na bañ te mystique sufi mom ngi joge ci sayyiduna ali gal ñu attene ay yefal ndax waxon nañ ci waxtan won waxon ci wati wati yu ne ci dina ma wé joxo ñu digal ci aljuma min bari yeb day len ci saga sayyiduna ali sayyiduna amru no precis mom mo ñew ma dindiko ku da xam na lool mos kenn xamuko kon chien yi ak soufyanke yi mana ginaaw ci seen señ ben la mu sayyiduna ali karam la wucha motax wahabi bo la ñu def ay yifa assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.